يا ذا الوجود والبقاء والخدم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu di ñaanal sëriñ Muntaxa yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wër waaye di nuyu sunu sëriñ sunu wasila ku sell ki sëriñ Mbàkke Abdullahi di ñaan yàlla sunu borom may ko gudd fan ak wër ba naal wi nga xam ne naal na ko ngir liggéeyal sunu borom mu eggale ko ci jàmm. ba tey ci waxtaan yi ñuy seq ak gaay yu baax yi tàmbali ko ak sëriñ Souleymane Sène ca Kaolack mu waxtaanal ñu ci tasawuf ba ñu fa jógee dem nañ Touba seeti sëriñ Moustapha Mbay mu waxtaanal ñu ci ku sell ki sëriñ Mbàkke Abdoulahi ba ñu fa jógee ñu dem seeti sëriñ Mamour Diaw mu waxtaanal ñu ci alhimma ba tey ci Touba ñu dem seeti sëriñ Abdou Khadir Diop mu waxtaanal ñu ci laaxante biir tey nag ñu seet ci sëriñ Mouhamed Diop mu war ñoo waxtaanal ci jaayante waaye balaa boobu dañ leen di xamalanteeg sëriñ Mouhamed Diop mu ngi ganee àdduna ca Mbàkke Bawal foofu sax la dalee ab njàng ci kër waajuram ñaar ci ay magam doon ko jàngal alxuraan di sëriñ Mamor Diop ak sëriñ Modou Fali Diop ci atum 1996 jàpp 1997 ci la dem ci góor guñ naan sëriñ Sidi Diaw ak sëriñ Mbay Saaxo jànge fa xam-xam waaye ci atum 2007 si la tàmbalee jàngale alxuraan ca Pikine ci atum 2010 mu daal di berdaaraam foofu ci Kër Massar unité 5 waa gox ba naw ko lool ci ak mandoom ak rafetal loolu tax ñu fal ko imam ci grande mosquée unité 5 moom Serigne Mouhamed Diop nag mu ngi jaayanteeg ku sell ki Serigne Mbàkke Abdoulahi ci atum 2000 tey nag ñu seet si ko ngir mu waxtaanal ñu ci jaayante. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. gannaaw ba ñu sante yàlla sunu borom subhaanahu wa taala julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di leen ziyaar di jiital ci nuyu bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko mottali ay naalam yi nga xam ne yéene na ko lëggéeyal maamam ju baax ja si Ahmadul Xadim di siyaare ak di nuyu sunu sëriñ sunu wasila sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki di ko ñaanale sunu borom yàggal ko sunu kanam te wéral ko yàlla dolli koy leer sàmm njabootam ba mën a mottali naal yi nga xam ne moom la naale liggéeyal sunu borom ci lislaam yi muy liggéeyal sëriñ Touba ci yoonu murit lépp egg te ñu ànd ko ak moom amoon ndigalal rek def ab fàttali bu gàtt ci loo xam ne mooy li ñuy wax jaayante mooy mu baayan la al bayatu mooy loo xam ne feeñ na ci alxuraan feeñ na ci bu baax a baax feeñ na ci itam li nga xam ne moom mooy sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñ na ci taarixu yonent bi feeñ na ci taarixu mboolem xulafaaw yi feeñ na itam ci njàngaleem awliyaaw yi muy jaayonte niñ koy leerale rek mooy i'taa'ul ahd ala sam'i wa taa mooy kóllërante ak jox kóllëre ab yonant ci dégg ndigalam ak topp ko bu neexee ak bu naqaree bu yombee ak bu jafee ci bañ koo moy walla nga jaayante ak nitug yàlla ak wàlliyu loolu lañu wax ne moom mooy jaayante alquran leeral na ko fi mu waxee inna allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fa yuqtaluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan ila axirihi yàlla jënd na ci ñi gëm lim jël ci ñoom mooy seen bakkan ak seeni alal lañ jox seen boroom ci aar ndawam ak aar diineem ak aar lislaamam topp ay ndigalam bàyyi ay tereem ñooña lan mooy seen tono seen bénéfice ci loolu lan la leen yàlla jox bi mu jëlee seen loolu moom mooy aljanna la leen ko jaaye ak ngërëmam xam na looloo tax bu ñu waree xeex bu ñu waree joxe seen alal daane loolu nga xam ne moom la leen dig nag moom suñ borom subhaanahu wa taala dig bu dëggu la fa moom te mboolem ay téere bi mu wàcc yëpp digg na ko te képp koo xam ne rek
matal na lam dëalanteeg suñ borom lam digganteeg suñ borom kooka mën naa bég mën naa kontaan ndax kooka suñ borom dana matal moom tam kon loolu lu sax la ci alquran ñu doon dégg ca muntu fajrul xadaratul islaam li nga xam ne moom mooy jaayante doon nañ dégg bayatul xaqaba al ula ak thani mooy jaayante googu nga xam ne waa Madina moom lañ jaayantoon ak yonentu salaa salaam te fekk boobu yonentu bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi màkk am na ku ñuy wax Abdullah ibn Rawaha daf ne ñoom liñ jaayantoon ak yonent bi ci bayatul xaqaba ci guddi googu mooy ñu jaamu yàlla te bañ koo bokkaale ak dara jox yàlla itam seen bakkan ak seen alal ci sàmmal ko yonent bi ak diineem bi ak jullit ñi loola tax moo sabab yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi Màkka doyewaar mu dem fekki leen ngir ñoom ñu sàmm ko aar ko jàppale ko alayhi salaatu wasalaam danañ tudd it al bayxatul aqaba athani maanaam jaayanteeg ñaareel ga itam defoon nañ ko danañ dégg itam ci taarixu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bayxatu ridwaan mooy jaayante googu alquran sax mi ngi koy junj laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka taxta shajara mooy jaayante googu nga xam ne moom lañ jaayante woon keroog ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógee Madina ngir amoon yéene dem xumra ji bi mu demee bay jub Màkka daal di yónnee ca waa Màkka ngir xamal leen li ko tax a jug wax nañ ne sax Seydina Omar la njëkkoon a yónni Seydina Omar xamal ko ne ko maanaam li nga xam ne moo gën ci siyaasa maanaam man ma bañ a dem ndax man sama digganteeg waa Màkka ak mbañeel gu tar moom moo fi dox moo tax ma xalaat ne man bu ma demee mën naa am la may dox du jàppandi waaye Seydina Ousmane mi nga xam ne moom xëy na kuñ fa joxab cër la kuñ fa bëgg la kuñ fa fonk la ku fa amuk yaatu la boo ko yónnee mën naa am mu mën laa doxal loolu mu door a yónni Seydina Ousmane bi Seydina Ousmane demee ba wax leen la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam yónni ñu mayoon ko ndigal sax mu wër mu ne leen du ma wër lu dul yonent bi ñëw na wër ci noonu ñu ko fa téewee nag mu yàgg ab xibaar ñëwal yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal ko ne ko maanaam Seydina Ousmane rey nañ ko yonent bi nag daal ne du ñibbi Madina lu dul ne dafa xeex ak waa Màkka foofa nag la wooyi saxaaba yi ngir ñu jaayante ak moom am na ñoo xam ne dañ ne dañoo jaayante ak moom ci dee ci nangoo dee am ñoo xam ne dañ ne dañoo jaayante ak moom ci xeex bañ a daw bañ a wane gannaaw kon loolu mooy firndeel ne jaayante lu sax la ci alquran lu sax la ci sunna lu sax la ci itam taarixu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy li nga xam ne moom mooy jaayante alquran sax mi ngi koy junj daan ne ñooñu nga xam ne ñoo jaayante woon keroog ci ron garab googu ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñooñu de am nañ gërëmal yàlla yàlla gërëm na leen mooy bañ jaayantee suñ borom gërëm na leen doonte xeexuñ sax waaye suñ borom gërëm na leen ndax engagé woon nañ ndax suñ borom xam na la nekk ci seeni xol xam na ne la ñu jaayante ñoom dëgg la ci ñoom waaw bu joxe bakkan jotoon yàllaa leen gënal seeni bakkan bu joxe alal jotee yàllaa leen gënal seeni alal waaw te jaayanteeg ab yonent itam mooy jaayanteeg suñ borom subhaanahu wa taala ndax lan nga jaayanteeg moom mooy dangaa jaayanteeg moom ci jàpp ndigalal yàlla ak jëfe ko nga xam ne moom du ndigalam sax moom yonent bi daf koo jottali bu fekkee borom xam-xam bi nga jaayanteet borom xam-xam boo itam daf koo jàngale rek bu fekkee awliya yi la nag ñoom dañ koo yeesal rek waaye ñoom du seen ndigal nga xam ne kon mooy li alquran wax inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allah ñi jaayanteeg yow ñooñu noonu yàlla lañ jaayante ndax yàllaa tax ñu jaayante waaw yadullah fawqa aydihim ndax bi ñu jaayantee suñu borom moom ma nga fa teew xam na li nga xam ne moom lañ wax gis na seeni xol waaw xam na xàmmee na kon ñooñu yàllaa tax ñu jaayante te biñ jaayantee liñ teg seeni loxo ngir ñu jëfe ko mooy ndigalal suñu borom subhaanahu wa taala waaw lañ leen digit mooy digub suñu borom subhaanahu wa taala kon jaayante lu sax la du loo xam ne awliyaaw yi dañ koy wax nii rek waaye alquran la sunna la taarix feeñal na ko ci anam yëpp loolu itam mooy li nga xam ne moo dox ba egg ci awliyaaw yi nga xam ne ñoom dañ doon yeesal alquran ak sunna dañ doon yeesal li nga xam ne moom mooy lislaam
moo tax ñoom itam ba ñëwee loolu itam mu bokk ci li nga xam ne ñoom lañ yeesal seen taalibe yi ñu àndal sukk ci seen kanam jaayonte ak ñoom jox leen seen kóllëre ci bu ngeen ñu digalee ñu def bu ngeen ñu teree ñu bàyyi tey duñ mooy seen digal loolaa tax ñoom itam ñu ommat leen ci loolu ba eggal leen suñu borom subhaanahu wa taala loolu nag moom mooy dox di dox ba egsi ci sunu jàmbaar yi nga xam ne mooy Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu anhu moom itam muy koo xam ne dafa ñëwut ngir sos waaye dafa ñëw rek ngir yeesal li fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi woon lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatuhul gharra wa inni ahmadu maanaam li ko andi woon mooy am yéene beesal li nga xam ne moom la fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi woon baat boobu nag dafa bokkoon ci li fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi woon moo tax mu yeesal ko moom sax moo ko njëkk a def njëkk murid yi di jaayante ak moom moo njëkk a jaayante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ubaayixul yawma ubaayixul yawma rasulal mustafa bi xidmatin wa asalullahul wafa maanaam tey jaayante naag yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xidmaal ko ci liggéeyal ko lu mu laaj maanaam sàmmal ko li nga xam ne moom mooy alquran ji ak sunna si ak diine ji taxawul ko njaboot gi gindi leen teg leen ci aw yoon wan leen li nga xam ne moom mooy leerug lislaam ak leerug sunna ak leerug yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jaayanteeg yonent bi ci taxawe loolu waaw baayaxul xalbu maxal aqlaami ka misli bayatil malal alaami nee na baayaxul xalbu maanaam jaayante na ak yonent saa salaam ci sama xol comme ni ko mbooloo mu sell muñ doon waxee ca gannaaw defee woon ca taxta sajara ca ci ron garab ga noona laa jaayanteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñooña nañ ko joxe woon seen kóllëre nañ kóllërantoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci teewaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox ko seen kóllëre ci lu mu leen digal ñu def te duñ mooy ndigalam te duñ mooy lu mu leen digal ñu def te duñ mooy ay tereem jox ko seen bakkan jox ko seen alal man itam noonu laa ko defee ci sama xol waaw baayantuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa aqdimuhu lillahi muftarida maanaam jaayante naa ak yonent bi alayhi salaatu salaam ci waxtu woo xam ne sama xol waxtu woo xam ne sax samay bët gisu ko waaye ma jaayante ak moom ci liggéeyal ko loolu nag mooy li nga xam ne mooy suñu maam yi ak suñu baay yi ñoom itam mu wëlbatiku moom sëriñ bi woo leen ci ñu jaayante ak moom gis nga ko loolu tax ñun itam bi ñu gimmee xàmmee gis jeexitali suñ tànki maam yooyu baay yooyu ak maamaat yu njëkkee muy saxaaba yi ñu doxe woon yoon woowu looloo tax ñun itam lañ bëggoon ñu bëgg ko looloo tax ñun itam ñu jaayante ak ki nga xam ne mooy ku sell ki sëriñ Mbàkke Abdullahi jox ko la saxaaba yi joxe woon la murid yi joxe woon ngir bëgg la saxaaba yi bëggoon la suñ maam yi bëggoon ak suñ baay yi baax yi mooy jox ko suñu bakkan jox ko suñu alal jox ko suñu lépp ngir rek bëgg ngërëmal sëriñ Tuuba ngërëmal rasulullah sallallahu alayhi wasallam ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala loolu itam ñun tam maanaam tànki baay yooyu ak maam yooyu moom la ñuy xeñ moo tax ñun ñu jaayanteeg sëñ Mbàkke Abdoulaye bi ñu gisee ci moom leerug Xaadimu Rasuul gis ci moom leerug rasulullah sallallahu alayhi wasallam gis ci moom leerug suñu borom loolu tax ñu sukk ñun tam jaayante ak moom waaye itam alhamdulilahi rabbil alamin biñ jaayante ak moom ba mu teg ñu ci yoonu yàlla yoonu yàlla bi nga xam ne moom la yonent bi jàngal sëriñ bi yeesal ko ñun ñëpp kenn ku nekk daj na leerug Xaadimu Rasuul daj na leerug salaa salaam daj na leerug suñu borom subhanahu wa taala loolu nag mooy li nga xam ne moom moo ñu bàyyi ci moom ci lañ ànde ak moom di ñaan rek ñëpp rek suñu borom sàmm leen gën leen a leeralal bu baax a baax a baax ci xel ak xol ak ruu ba jeexit yooyu fi maam yu baax yi bàyyi woon ak baay yu baax yi ñu jaar ci jeexit yooyu walladina amanu wa tabaatum durriyatum bi iman alhaqna bihim durriyatihim ba fañ àggoon suñu borom àggale ñu fi ci mbaaxam ak yërmandeem di
jaajëfal ñi nga xam ne ñoo jël si waxtaan wi di siyaare mbokki taalibe yëpp itam di ñaan sëñ Mbàkke Abdoulaye ku selli ko suñu borom gën ko fee yàggal te sàmmal ko ak njabootam te barkeelal ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yaa zal qiyaam ya abadan yaa zal wujuudi wal baqaa'i wal qidam yaa zal muqaam